Adversaire mo wara beurel anamu xaar ko legi mu ñew
Gour, suba am nañ interview radio 9h nga télé yow ñu dem yow ma 9h bo yow 9h ma dem bayla fi dé nga dem bayima fi yow ma dem bayla fi gëna yom nga dem bama fi yow da nga xam dara way wi mako way commencement ba fin ma la ëpp dégg dak la way dérétu beuti séné daw sama yaram ya nga bëgg ëppal dé way yeen leen mu doon ngor yen di ngeen nangou seytane duggu sen digeunte li nga xamne yen ko sumbando bam toll fi ma na wax ji dak doodu doyna mama wax ji jar muy beuri defal nankam wax la ngor xam la fo xam ak sa talent demal tay journée bi yeb gis nañi da nga changer boudé da nga foné ni da nga mënul ma mënul ya nga nax sa bop demal ma dem amatul ligéy bu dox suñu digeunte mag yow yow da nga man li ma man ngor eh wax lo mala dé mono yor talent bu mel ni xulo teyel sa talent mom la radio soxla way yow télé lay wër jogay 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 yow itam ni ngay atté jogay ñaari xalé yi ëppalé wom ci dara rawtina sen ndey ji top mo leen jur ñom ñaar ñëpp ba ci dégluma buy wax ak ñom yofu xalé lañuy wax ñun ay kilifa lañ ci genn kon na doodu xamné muy waxé genn ci na doodu xamné muy waxé dama am sa talent dama lak mom ba do la doodu ci na rap nga man yow dama na la bu ton yow xana rap nga man bu ton do xat man dama la faal man Salam alaykum. Non, Adjar merci Aya Couture Nene Yaya 6.9 Man la coiffure Kokondaw Beauty Studio Maggie Chanel Négoce d'or Marché HLM 5 Oyofal Bayendeya.